xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Djibril di kenn ci leaderu parti bi di Pastef yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci contrat bi nga xam ne Toussaint Manga di directeur général bu LONASE signé woon na ko moom ak waa TFM kii di Djibril ne lu sabab mu daal di ŋàññ contrat boobee moom mooy que ne ñaar ñooñee seen clause contrat yi dañ cee ànd daal di d'accord que ne télévision bii di TFM même bu gisee scandale ci biir société bii di LONASE moom du ko daal di fësal da koy daal di aar di ko protéger di ko tagg te ne clause contrat boobee bokkut ak éthique bokkut ak moral bokkut ak jubanti bi nga xam ne moom la régime bu bees bi daal di oote ne li ni mel day trahir bonne gouvernance waaye tamit day trahir transparence ci gestion publique bi waaye tamit ne clause contrat boobee day daal di trahir liberté bu presse réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne ci réewu Sénégal bépp maison de presse bu gisee ay lënc jëmale ko ci xaalis boo xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk ne kookee day nekk dans l'obligation ci par la force mu daal di xamal Sénégalais yi que ne seen xaalis daa am ku koy pasare te ne clause contrat boobee day tere télévision bii di TFM bu gisee ay lënc ay scandale yoo xam ne détournement de deniers publics la mu bañ koo daal di fësal daal di aar waa LONASE nee nag loolee du si li nga xam ne la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko daal di oo Sénégalais yi daal di koy oo askanu réewu Sénégal donc ne lu leer ba am moom mooy que ne clause contrat boobee baaxul tey baaxul suba waaye tamit ne heureusement kii di Toussaint Manga au dernier moment daal dinay bàyyi contrat boobee nga xam ne jaarul na ci diggante moom ak TFM. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.